di ministre de l'intérieur bi wootee conférence de presse ci épisode 28 bu timis di wat ni état dina topp ñi rey Biram ba pare agressé Zuri ñaar ñi nga xam ni ñi ngi bokk ci mouvement bu seen principal opposant politique nit ki leen fi bëgg a jëlee jiite muy Matar Lo. Toutes nos forces de défense et de sécurité sont mobilisés afin de traquer sans relâche, de trouver et de traduire devant la justice les auteurs et les commanditaires de ces actes odieux. kañ la parti au pouvoir biir Afrique baaxee nii ba say sooru opposant di la yitteel lii di ab hypocrisie systémique ndax histoire daf ñu yàgg a wan ni la loi protège rarement les opposants. Voir l'État jouer aux défenseurs des opprimés alors qu'il est souvent le principal suspect lii la tubaab di woowee la stratégie classique du pompier pyromane. da ngay taal kër gi ba pare daw fomp say loxo sol sa costume tim sa caméra ni da ngay topp ki ko taal. Parfois le pouvoir n'enquête pas pour trouver la vérité, il enquête pour effacer ses propres traces. Politiciens yu bëri amuñu mbokk seetuñu seen askan seen intérêt bopp rek moo leen ñor. On ne juge pas un État sur la beauté de ses discours officiels, on le juge sur la sincérité et l'indépendance de sa justice et de ses institutions. dëgg soxlawul mukk conférence de presse pour exister te lu baax soxlawul ay journalistes pour fës. ni ministre Kanté bi ñëpp foog ni moo nekk ci ginnaaw agression Zuri bi ak meurtre Biram. Et tu penses qu'avec les polos xew mi man la quoi, je suis un meurtrier, c'est ça? Pour une fois ministre Kanté wax dëgg ndaxte njort naa ni du moom waaye kenn mënu koo gëm réputation wam moo bon. tubaab dafa ni à force de jouer avec le feu on finit par être accusé de chaque incendie. Pour laver image am mu ni day dem jaale ji avec une enveloppe remplie de beaucoup de millions. Enveloppe bi ngeen di ko yóbbu 2 millions moo ci nekk. waaye il insiste sur un fait na journaliste yëpp teew ngir àdduna yëpp teg seen bët ci jëf ju baax ji muy def nii. da ngeen médiatiser ko soo di dem fekk fa ay journalistes soo duggee nga def témoignage dëkk bi yëpp xam li ma def. lii la ñuy wax ni certains hommes ne cherchent pas à être bons ils cherchent tout simplement à paraître bons. waaye fit du si góor rekk lay nekk Zuri wane na ko ndax après son agression ñu bëri foogoon nañ ñi day bàyyi ñu bëri foogoon nañ ñi que la peur allait gagner. lii di ma fàttali li Machiavel doon wax quand tu contrôles la peur des gens tu contrôles leur destinée. Tu deviens maître de leurs âmes. waaye Zuri nanguwul loolu. Elle parle de combat, de sacrifice, de don de soi pour la patrie. man jaay laa sant te gaynde laa. combat bi ñoo ko commencé te ñoo koy continuer. bëggul ñi koy xoqatal tey gagner cette bataille psychologique. gis nga agression bi dañ ko def pour intimider ma. te xamuñu ne man ragaluma lii. Et quand la peur devient la loi, résister devient un devoir. Car certaines causes deviennent plus grandes que notre propre sécurité. série bi dellu di ñu wan à travers les 3 mousquetaires ñi bëgg a jox Sémou mallette bi ñu jëlee ci bras droit ministre Kanté mallette bu contenir ay informations yu capitales. À travers cette scène nga xam ni un document peut être plus dangereux qu'une arme ndaxte arme nit lay rey waaye information bu capitale mën na daaneel nguur. xaw ma dans quelle merde tu t'es mis mais cartable boobu noonu fexeel ba mu génn yoo xam nga nekk ci cartable. waaye bi Kanté di lox ak ay secret yi nar a fës am na kuy souffrir ci biir cellule de prison. ay yaay am naa problème yaay de duma si génn mukk. wuy ma man soo jooyee damay jaaxle da nga ciy génn ak jàmm ak salaam dañ la tuumaal rek te suñ borom képp ku ñu mës a tuumaal suñ borom dina taxaw ba nga génn ci ak jàmm ak salaam. scène bi di ñu fàttali ni qu'il existe des souffrances pires que la prison. la trahison muy wor bi jóge ci say noon moo gën a gaaw a wér fuuf bi jóge ci ki ko wóolu woon. te bul fàtte le premier juge d'un homme reste sa conscience. moo tax looy def na doon lu baax. te moytul di tooñ nit ndaxte bés boo tëddee soo gestoo même soo gisul kenn sa njegenaay dina la wax dëgg mu neex la mu naqari la. au final timis duñu teg devant nos propres responsabilités. Zuri choisir xeex malgré tiitam le ministre de l'intérieur choisir di tuur lëndëm askanam. Sémou yor ay informations yi mën a daaneel Kanté. le dénouement est proche te bul fàtte sooy seetaan ndeel jàngale.